moo tax gars yi man parfois du ma sant Sonko mais damay sant yàlla parce que damay xam ni Sonko lii am nii da ko umpale lii da ko dépassé maanaam Sonko léeg-léeg sax mu jël benn décision wa teg benn acte boo xam ne sax moom du xam sax nu mu demee yàlla ak koy def loo rek. dinaa ne moom Wally lay défendre ma ne su ma nekkoon si place Wally su ma nekkoon si fan si Wally sax bugguma Wally dem kaso damay dem si télé ma embarqué directement ma ne ko arrêté bul défendre Wally parce que ku mu défendre day dem tëdd ana Bah Diakhaté tëdd na ana Abdou Ndiaye tëdd na ana kii nu mu tudd Farba Ngom tëdd na te moom moo défendre ñi ñëpp képp ku nekk si kaso ki femme bi taxaw na mu ne ko moom mooy défendre du ñu dem kaso yàlla jëtaf ñu dem leen kaso donc man su ma nekkee si bokk si fan si Wally damay dem si moom ma ne ko génneel si fan si ñuy défendre Wally le porte-parole des Mourides ñëpp déggoon na fii Madiambal Diagne dugal ko si loo xam ne ñëpp dégg ko Adama Faye vaurien la doomu haram la Adama Faye journaliste mais lu mu bindi rek il faut savoir que c'est la moitié réalité Adama Fall bu mu bindi yooyu man moom laay suivre dama ko contre nag mais dama koy suivre mais su ma ko suivre dafa am lu may coppati si moomu lu muy bindi après man ma analyser ko voilà quelqu'un qui est renseigné au Sénégal Adama Fall xaw ma Adama Fall la xaw ma journaliste boobu boo xam ne gouvernement bu ñëw rek day am problème ak moom Adama Fall gis nga bu mu dugg si te ay français yu bizarre lay bindi ay français yu bizarre la Adama Faye di bindi dafay bindi ay français yu bizarre pour que les cons yi ñu bañ a comprendre lu muy wax Adama Fall dóor na fi Madiambal Diagne waxoon na si le porte-parole des Mourides mu dugg si benn mafia bu ñaata milliards la hawla wala quwwata illa billahi tapoté leen live bi ngeen continuer déglu ma bu baax a baax li may wax sama live bii nii du live fu caga live des sages la live des sages nit ñoo xam ne dañu bëgg a xam lan moo xew boobu mooy live bii nii boobu mooy compte TikTok bii nii lu may wax boo tourner tu reviens de savoir que lii man de mus na ko wax Wally man contre ma ko il fait son travail ñi ko bëgg ñu bëgg ko mais bi ma gis Wally di dugg si loo xam ne blanchissement d'argent la dama ko signaler si Wally lañ doon jaar xaalis bu weex tal la ñuy jël Wally di dugg si Europe di naan damay Wally day kii France Wally day ubbi bal France Wally dem na ba bëgg a daanal Youssou Ndour mer Macky Sall woo ko si suuf mu ne ko damay liggéey ak booy bi allahu akbar yéen je sais que li may wax ni am na ñu bëri dinañee waa non mun na nekk oui Macky Sall moo joxoon carte ministérielle à Youssou Ndour ne ko carte ministérielle laa soxla mu jox ko Youssou Ndour nekkoon ministre de la culture Youssou Ndour jógee foofu mais bi Wally Seck am relation avec le fils de Macky Sall mooy milliardaire boo xam ne musul liggéey milliardaire musul liggéey mu dugg fu ne mu nekk sociaux yi partout c'est aujourd'hui que Sénégalais yi comprendre que ndekete kii dee sàcc gis nga Ousmane Sonko wax na leen mu ne leen li ma leen di wax fii nii loolu c'est nada c'est-à-dire daa mel ni ma jël benn kaasi ataaya tibu ndox si biir géej li ma leen di wax ak li am réalité bi am Sénégal daa mel ni ma jël kaasi ndox kaasi ataaya tibu ndox si biir géej bi loolu la Ousmane Sonko di leen wax mu wax leen ay 1000 milliards compte 1000 milliards nit ñi nekk fii di ko yuuxu di ko saaga ñi bañ seen bopp ñoo ko doon saaga parce que Ousmane Sonko 1000 milliards bi mu doon wax 1000 milliards boobu c'est pour toi c'est pour moi c'est pour l'autre aussi c'est pour sàcc bi ñun ñëpp ko moom ngeen nekk fii di ko saaga 1000 milliards boobu xam ngeen nu mu demee Macky Sall à l'approche des élections de 2024 dafa ubbi benn compte boo xam ne compte bi pour ñoom ñu campagne ce compte boobu il a mis plus de 1000 milliards c'est pas 1000 milliards seulement il a mis plus de 1000 milliards dans son compte. nuyu naa leen gars yi sànq dafa am ko ma doon waxtaanal Pape ma koy nuyu depuis Maroc moom laa doon waxtaanal ñuy waxtaan ba si yàgg ma ne ko mais Pape Macky Sall ba mu fi nekkee rapport Cour des comptes yi génn
lan moo tax deful woon reddition des comptes maanaam poursuivre gars yi taxawal haute cour de justice yenn ministres ak DG yi nga xam ne dañu luubal mu yóbbu leen ci yoon ak yooyu kon du ñu agsi fii mu ne ma non Yoro Macky Sall am na ñoo xam ne man lu leen woon topp imaginel yow Farba Ngom ni mu jege woon Macky Sall nan la ko mën a toppi di ko yóbbu ci yoon xam nga mu ne ma exemple Mansour Faye kooku goro Macky Sall la mook jabaram ñoo bokk ndey ak baay bi yow mën nga xalaat yow Macky Sall di yóbbu ko ci yoon ak yooyu mu ne ma léegi yow exemple ñoom Sonko ñoo ñëw ci pouvoir bi ma ne ko waaw mu ne ma Sonko am na ay jabar ma ne ko waaw mu ne imagineel benn frère jabaram nekkoon ci régime bi luubal alal ndax Sonko kon da koy topp ma ne ko barke Rasulilaay da koy topp loolu moom mën naa cee waatal Sonko xam nga ma ne ko xam nga Sonko sax ñëpp dégg nañ mu ne El Malick mii su luubaloon alalu askan wi duma ko protéger mais man dama dégg fu muy waxee ba wax yaayam ni sama yaay su luubaloon alalu askan wi man du man maa koy aar di ko protéger. xam nga phénomène Sonko parfois da ngay gis koo xamante ni ak karma yi fi jaar mu taxaw ni non mbirum Sonko daal ku ci jàngul yàlla wala ku ci jàngul àdduna même man Yoro dama naan sax au delà de àdduna ku ci jàngul sax àllaaxira maanaam da nga ciy gis régime bi fi nekk nii sax da nga ciy jàng àllaaxira yàlla xam na ko. xam nga dafa am ñu fi nekkoon ñu ñuy wooyee ay borom doole ay borom alal te yàlla nee na àllaaxira fii alal du fi dara. day leen tey bu fa alal doon dara di nga gis milliardaire boo xam ne sax dafay jéem a ger benn malaaka pour jéem a jàll ak yooyu quoi xam nga Seydina Limaamu dafa ni mooy wax ju ma jàpp nag dafa ni tant que demuñu ci kanamu yàlla ba yàlla réglé ba ku nekk xam fi nga jëm foofu ngay xamee ku la gën maanaam nit ki li muy gën a nit ki buy sangu du ko summi Sénégal maanaam ay nit dañ doon am dara ñu teg leen foo xamante ni ba jàpp ni sax ñooñu ñoonu gën ndax lan ay borom alal lan. maanaam da nga doon jël ku mel ni Farba Ngom wala nga jël ku mel ni Tahirou Sarr wala ay Mansour Faye ak yi maanaam seen jëmm sax nit ñi fi leen tegoon seen jëmm da doon wecci 1 million de personnes maanaam seen jëmm moo gënoon sax 2 millions de personnes. moo tax sax yenn plateau yi da ngay gis yenn mercenaires yi di plaider naan waaw dañ leen war a bàyyi dañ leen war a libérer ñoom bëgg nañ sax ci sàcc ginaar dee ci kaso bi te ñu libérer ñi nga xam ni ay milliards la leen di toppee. xoolal loolu borom alal yi nekkoon fii ñooy demalante seen biir. ñooy jëflante seen biir ñooy mayante alal seen biir xam nga da ngay gis sax yow doomu Macky Sall mënoon na dem tey takki benn doomu baadoolo bu amul dara wala doomu Tahirou Sarr bu jigéen dem sëy ak benn xale bu góor boo xam ne seen waa kër dañoo pauvre mais defuñu ko ñoom dañoo mayante sax seen doom seen biir pour alal ji des fa te da lay leen ne Tahirou Sarr ba muy ambulance Sandaga ay 2000 ak yooyu Macky Sall nekk ci nguuru Macky Ablaye Wade doomu Tahirou Sarr su bëggoon doomu Macky Sall jamono jooju Macky Sall du ko may. moo tax sànq damay seetaan député yi ensemble ci mise en accusation bi ma xam ne ñëw ñoom Sonko sénégalais lambda bi nga xam ne yorul dara sax léegi dafa fier ci boppam maanaam dafa sentir ni léegi c'est un vrai sénégalais dafa bokk ci réew mi. da ngay dox sa poos dara du ci nekk mais léegi ci mbedd mi da ngay yëkkati sa dënn wengal sa mbagg parce que da ngay xam ni léegi yoon am na soo jotee borom alal milliardaire sax da ngeen di dem justice. te bu njëkk borom alal dalay war bu ñu demee dama la fay bàyyi mais looloo amoon mais borom alal yi bu njëkk sax su leen neexee ñu xool nit neexoo la ñuy dugal jàppale dugal la kaso noonu tamit la seen benn waay di def njaaxum bu rëy bêtise bu rëy bu leen neexee ñu génne ko kaso looloo amoon depuis Senghor ba tey haute cour de justice bii di topp des hommes puissants ñoo xam ni intouchable lañu woon ci réew mi. moo tax gars yi man parfois du ma sant Sonko mais damay sant yàlla parce que damay xam ni Sonko lii am nii da ko umpale lii da ko dépassé. maanaam Sonko léeg-léeg sax mu jël benn décision wa teg benn acte boo xam ne sax moom du xam sax nu mu demee yàlla ak koy def loo rek moo tax gars yi nañu sant yàlla alhamdulilah. joxe hélas. Cheikh Yérim Seck sa am fulla dafa des léegi bu njëkk dangaa amoon fulla mais léegi amatoo fulla bi nga commencé di xeex Ousmane Sonko nga commencé ñàkk fulla nga commencé ñàkk personnalité nga commencé ñàkk sa valeur nga commencé ñàkk sa daraja Cheikh Yérim Seck yaa nekkoon journaliste bi nga xamante ne sénégalais dañ laa nawoon mais bi nga bëggee commencé bokk ci Macky Sall di dugg di génn di dugg ci yeneen ak yeneen sala la sénégalais yàbbi sénégalais dañ laa sexoon Cheikh Yérim Seck mais jamono ji sénégalais dañ laa yàbbi sénégalais bëggatuñ la sénégalais safootuñ la même say mbokkum journaliste sax dañoo dem ba xam yow sa jikko
ñu xam jikko ju bon ji nga yor ñu xam yow mi nga xamante ne Cheikh Yérim yaa ngi fii yaa ngi fële bu teyee nga wax lii bu subaa nga wax lee ñu dem ba xam ne yow mii dangaa yor jikkoy seytaane ñu xam ne yow mii dangaa yor jikkoy naafeq mu waral nag sénégalais ak say mbokkum journaliste yëpp ñu jël la sànni la ca mbalit ba. Cheikh Yérim Seck lu waral nga wàcc sa ànd bi nga yéegoon dangaa toogoon sa ànd fees fa dell kenn xamuloon li say jabar di dund Cheikh Yérim Seck kenn xamul woon yow li ngay dund sa biir kër Cheikh Yérim kenn xamu ko woon nga takk jabar joo xam danga ko nëbb nga takk jabar ju rafet xale bu jong ma méngoo nga takk ku rafet xale boo xamante ne koo ànd ak moom dem fenn doo am gàcca nga àndil ko woy boo xamante ne du fay ba mukk mu toog taal laay fam am lu ko naqari bay wax ci yow kon Cheikh Yérim mënatoo wax luy avancé loo sénégalais yi mënatoo wax luy sénégalais yi di déggu seen nopp ndax dangaa takk jabar joo xamante ne takk suuf nga ko def nga war koo siggil nga war koo tatagal nga war koo yëkkati woo ko danga koo suufeel waaye moom mu am mat muy ngóone am mat bi mu am fulla mag faydam te xam na nekkoo góor gu baax mocc toog bàyyi mu sedd donc tey yow boo toogee yow nga woote ci live bañ def la haut-parleur ñu lay wax na la yow nangam rek nga bëgg nga ne waaw nangam rek laa bëgg kon Cheikh Yérim Ousmane Sonko raw na la du sa morom jéem nga lu nekk nag livre bi nga bëgg ubbi Adji Sarr ubbil ko ñu xool ba xam Sénégal day daanu wala Sénégal du daanu ñu xool ba xam Sénégal day jóg wala Sénégal du jóg Cheikh Yérim boo ubbi woon junni livre ci Adji Sarr ñun duulu Adji Sarr duñ ko mës a gëm ci àddina jamais donc may ñu jàmm dangaa bett ñëpp comme que yow Anna Ndiaye rek ngay wër desal ci Anna li moo gën. compte la amul kenn koo xam ne am na accès si compte boobu mais xaalis yi yàlla dafa bindi Satan mu bindi xaalis boo ko laalee rek débat ti laisse des traces daa mel ni diwtiir boo lekkee diwtiir da ngay ba par force bul sol yore bu weex tey de amul ku may saaga nag fii tey amul ku may saaga tapoter leen ñu continuer Serigne Bass porte-parole des Mourides ñu waxuñu lu ñuy xaar Baali Muntaxa ñu waxuñu lu ñuy xaar c'est-à-dire sénégalais dañuy ragal tellement que ba ñu demee télé parce que xam nañ Mouride yi dañoo bëri Sénégal yëpp Mouride la Sénégal yëpp kii la donc boo duggee si yooyu télé da ngay gis koo xam ne dafay c'est-à-dire day brosser par exemple mu bëgg a wax Baali Muntaxa non day dem di ko kii di bàyyi sénégalais ñoom sénégalais wax seen bopp parce que moom fu mu toog il est gêné kenn bëggul wax dëgg amul kuy wax dëgg donc noonu la ñu koy brosser am na ku ko waxoon fii ça fait même pas 2 mois mu ne am na woykat boo xam ne ku siw la woykat yi siw dañ leen di jox xaalis bu bëri mais pourquoi pas mun naa ni Wally Seck ak Youssou Ndour wala diw Baaba Maal lu tax mënul wax loolu dama leen gën laa gis seen Baaba Maal aussi dama leen di ko wax nii rek dama leen gën laa gis seen Baaba Maal yaa ngi am moment boo xam ne dafa jukk ba wax si Macky Sall mu ne leen bàyyi leen Macky Sall liggéey kooku gis rek dafa am lu mu laal Seydina Ousmane Sonko jërëjëfate waay jërëjëfate Seydina Ousmane Sonko waxuma la lu am mais c'est-à-dire voix bu ñuy jël nii Sénégal dina baax par force doo gis benn dëkk avancé sans justice du Ousmane Sonko moo leen di jàpp de parce que j'entends les gens dire que oui Ousmane Sonko non Sonko Ousmane a réveillé les Sénégalais képp ku continuer di nelaw boo dee safara ngay dem safara ngay dugg gis nga Ousmane Sonko a bien fait ils ont bien fait gouvernement bi fi nekk ils ont bien fait dañu commencé ñoom ils ont commencé si gouvernement Macky Sall bu ñu commencé woon si gouvernement Abdoulaye Wade je sais que Touba si gouvernement Abdoulaye Wade bu ñu ko commencé mbake yi ngeen gis nii ñi nekk Sénégal am jabar partout
wallahi vous allez savoir kon ndekete suñu alal am na ñoo xam ne dañ ko doon fooyee moo tax ñu bëri seen doom yi duñu am barke parce que dafa am doom yoo xam ne dañ ko am si sàcc alal Sénégal nga jël takk jabar olel nga jël alal Sénégal takk jabar nga am foofu doom tu crois que doom boobu dina am barke mais on est là la vie est là suñu xaalis nga takk nga dem di doxaan bu am foofu ay doom xaalis de tous les Sénégalais gisu ko leen dara de Ousmane Sonko wax na leen mu ne leen man li ma leen di wax nii ce n'est rien du tout billahi Ousmane Sonko moo ko wax mu ne leen li ma leen di wax nii ala kulli xaal il faut ma si jaar mais man mënumaa wax lépp gars yi toog fii ñu ne oui lu tax ci est-ce que empoisonné wuñu ko wala est-ce que reyuñu ko pourquoi xuusuñu bu baax a baax te pourquoi xuusuñu bu baax a baax la mort des ministres des finances ex-ministre des finances mais am na nit ñoo xam ne nit yàlla lañu kooku même boo ko gisee sax tu sais que c'est quelqu'un digne mais mun na nekk c'est-à-dire lu mu joto am si boppam ak lu ñu ko defloo moo ko c'est-à-dire moo ko surmonté ba mu perte la vie parce que bi ma dégg Ousmane Sonko ne moom ak Bassirou Diakhar Diomaye Faye le ministre des finances ñoom ñoo ko invité woon au nu mu tudd hôtel balaa ñi kii Ousmane ñu posé ko question Bassirou ne ko Ousmane mu ne ko waaw ne ko jëlal téléphone kii nga woo ko Ousmane woo ko ministre bii ñëw toog ak ñoom ñu ne ko mais lu ñuy gis nii si devant nous c'est quoi ça ñun duñu parparloo de duñu wax aussi loo xam ne suba ba ñu woo ñu ne yow yaa wax lii ñu ne non ministre bii ne waaw mais c'est très lourd pour ce ministre là anam góor la Macky Sall daf ko dugal merci beaucoup Macky Sall daf ko dugal ba non mais Macky Sall nu muy yóbbaale dafa bari Macky Sall gis nga temps Macky Sall bi Macky Sall jël nguur gi nii ñaata kilifa diine ñoo gaañu si diggante boobu nit ñi yoo xam ne ay nit yàlla lañu c'est-à-dire Macky Sall day yóbbaale nit billahi wallahi tallahi genre Macky Sall yi baaxuñu si àdduna waxuma la si dëkk ni baaxuñu àdduna parce que dañoo arrivé au moment le pouvoir les rend fous xam nga yaa quelqu'un qui dit le pouvoir rend fou l'homme Macky Sall le pouvoir l'a rendu fou y avait un moment que Macky Sall ku mu gis rek nga kutu rek daf lay woo mu ne la kaay ma jox la xaalis ñu liggéey moo tax Macky Sall te xaalis moom ñun ñëpp a wax na am na boroom xam-xam yi ñu koy wax ñu ne yàlla nee na yawmal qiyaamata am na ñoo xam ne dinañ taxaw ñu ne leen bu ñu bëgg a dugg si safara ñu ne seen xaalis bii moo ñu fi indi seen xaalis bii moo ñu fi indi parce que xaalis dafa fees seetaan tu peux tout imaginer tu peux tout prévenir tu dis non man xaalis moom duma ko laal mais demal nga dugg ci biir Macky Sall yóbbaale na ñu bëri xam nga lu tax ma ne leen Macky Sall yóbbaale na ñu bëri nit ñi duñ ko wax ci seen télévision mais Serigne Bass gars yi dañ ko war a waxtaanee c'est un citoyen simple il est juste l'homme secret le porte-parole des mourides juste que ça mais bi mu dugg ci ay xaalis rek crédibilité am dafa wàcc ba zéro Macky Sall yóbbaale na Serigne Bass Macky Sall yóbbaale na Youssou Ndour Macky Sall yóbbaale na tey Wally Seck Macky Sall yóbbaale na ñoom Bala Dieye Macky Sall yóbbaale na ñoom Eumeu Sène Macky Sall yóbbaale na ñoom Modou Lo Macky Sall yóbbaale na le professeur de droit Ismaïla Madior tey mu ngi nii buntu justice la toog kan mooy xalaate ko Ousmane Madior dina dugg ci ay kii en quelqu'un boo xam ne c'est un professeur bii jàngale xale yi le droit Macky Sall yóbbaale na ko Macky Sall yóbbaale na Moussa Fall
Moussa Fall un général de la gendarmerie koo xam ne tu sais très bien que nit ñi nu ñu ko c'est-à-dire bu ñu après tout ce qu'il a fait quand il amène la personne de Moussa Fall tu sais que voilà quelqu'un qui a servi son pays mais Macky Sall yóbbaale na ko Macky Sall yóbbaale woon na Camara yan na ko yàlla yërëm bu fekkee def na lu baax Macky Sall de yóbbaale de billahi wallahi tallahi Macky Sall moo bon. yéen ñi nga xamante ne yàlla def na ne da ngeen bëgg Wally Seck def leen ndànk bu leen jaxase gis nga ñun bi ñuy bëgg Papa Thione du tey dafa yàgg c'est des années kon man ni ma bëggee Papa Thione noonu laa bëggee Wally du dëgg waaye bu leen jël li nga xamante ne moom la ñu commencé génnee ne Wally Seck ak doomu ki nga xamante ne mooy Macky Sall dañoo bokkoon ci ay wàllum xaalis ak lu mu mënti doon def leen ndànk rek bàyyi leen enquête def liggéeyam du dëgg bàyyi leen enquête def liggéeyam parce que li ngeen di def nii da ngeen di yokkal Wally Seck problème da ngeen koy yokkal problème ndax da ngeen di tax enquête bi gën a xóot du dëgg kon bokk yéen ñi nga xamante ne soi-disant que da ngeen a sopp Wally Seck def leen ndànk bu leen dugal doomu jaaga bi bu leen ko dugal def leen ndànk bàyyi leen justice Sénégal def liggéeyam di xam ngeen ne Wally Seck defoon na ci plateau télévision ca bisu ngoone ne moom dafa seq ak juste doomu Macky Sall bi ay xarit kese mosuñu seq xaalis léegi nag ñu ñoo commencé génnee ay résultats waaye bàyyi leen enquête def liggéeyam waaye yéen ñi ànd ak Wally ngeen génn di wax naan waaw yéen da ngeen ne Wally dañ koo porte plainte Wally dañ koo lii Wally dañ koo laa yéen waa Pastef bàyyi leen li ngeen def affaire bi du waa Pastef de déedéet bu leen ci boole waa Pastef ndax enquête day def liggéeyam rek police moo mel noonu day def liggéeyam mais yoonu Pastef nekku ci yoonu Ousmane Sonko newu ci déedéet dañ leen a sant ne leen liggéey leen biir Sénégal Wally bu defee moom xam na bu deful moom xam na waaye kii l'essentiel bu leen ci boole waa Pastef bu leen ci boole ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne seen yoon nekku ci man sama ngëm-ngëm la man dama gëm ne Wally deful man dama koo gëm man sama ngëm-ngëm la man dama gëm ku ma tegal ci kaamil ma waat ne man Wally Seck mës ta defanteeg ki nga xamante ne mooy doomu Macky Sall bi sama ngëm-ngëm la après nag yàlla xam bu dëgg voilà parce que man Wally laa gëm man gëm naa ne du def dara loo xamante ne day andi gàllankoor ci Sénégal man dama koo gëm waaye yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi def ay vidéo man seen vidéo laa seetaan mais naru moon wax ci mais yéen ñi ànd ak Wally Seck yéen a bëgg a dugal Wally te loolu du nekk nag tëj leen seen làmm ñi da ngeen bàyyi Wally da ngeen bàyyi justice def liggéeyam du dëgg waaw wax ci bari yëpp matu ko bàyyi leen justice def liggéeyam mu jeex waaye boo leen fi nekkee du wax da ngeen di gën a andi problème te du yoon bàyyi leen doomu jàmbur bi yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak Wally Seck yéen laay waxal ndax seen vidéo yi ñu ngi bari ku nekk ngi wax bàyyi leen justice def liggéeyam bu leen yàqal Wally Seck ngir yàlla yonent bi. ñun dañuy wax xam nga lu tax dañuy wax parce que quand tu trouves du n'importe quoi il faut travailler pour que ce n'importe quoi se réussisse. yow ti te permet de rentrer dans mon live di naan wi bàyyi leen di wax yu bëri léegi ngeen liggéey mais bu dara xewee il faut que ñu wax. waaye yow mu naan capturer naa la man jarul nga may capturer man je fais ce que je dois faire yow est-ce que kii sa wér na laajal nit ñi seetaan sama live ñi may suivre laaji leen ngay naan ki dama lay capturer man dama laa faaleen dem nga naan ma dama laa capturer mais est-ce que kii wér na est-ce que xam nga bu baax a baax ci ngay taxaw di naan dama laa capturer est-ce que xam nga ko bu baax dama ne da létt ngay dox yow sant bi ngay ñëw si sama live di naan ma oui allez-y travail nous on travaille lii booy liggéey xam nga lii moo rayoon Sénégal africain quand tu dis la vérité on te dit oui mais doy na woy ñu liggéey gis nga affaire Wally Seck yi ñii laal nii
affaire seen bas yi ñu war a laal affaire mbër yi ñu war a laal Youssou Ndour yi ponkal yi ñoo xam ne dañuy détourné woon suñu xaalis doomu Macky Sall koo xam ne musul liggéey mu yor suñu xaalis bu dugg si dëkk kër bu mu dugg rek mu bàyyi foofu trace ñoom ñëpp dinañ wuy devant la loi. Donc quand il va mais le moment de la guerre Wally Seck moo taxaw devant tout l'Afrique le monde entier mu saaga les patriotes ma ne pourquoi dañu war a jël Wally Seck di ko def ambassadeur de RTS mais ndekete gars yi dañ ko bëgg a dugale suñu biir après bu ñu ko jàppee ñu ne ah pourtant moom si ñoom la nekkoon. Gaagu bul sonn gis nga Seynabou parce que sant bi duma ko prononcer parce que ça me dégoûte mu demandel ma jël ko mu ñëw wax avec man gis nga ñi ngeen gi fekk sa live di leen menacer man je ne suis pas dans ça man mosuma taal sama live di dem si nit c'est le Sénégal bi ma commencé te taal sa live c'est la politique c'est le Sénégal c'est-à-dire xeex être là mais vous est-ce que yéen a ngi imaginer bu baax a baax chaque jour que tu te réveilles on te dit que diw sàcc na des milliards bu fekkee Wally Seck dafa yaakaar woon dafa bëri fans kenn mënul ko yóbbu devant la justice mu dem laaji Farba Ngom avec ses milliards avec d'être le maire encore côté boobu balaa mu dem gars yi def des masses des manifestations teg wane poids fan la nekk tey ñu doon dem ci manifestation yooyu yépp ñu ngi dem ñu di topp seen liggéey parce que xam nañ ko ñii kenn mënu leen défendre gis nga nous on est prêt merci beaucoup non MN nous on nous a traité de rebelle du benn yoon du trahison mais rebelle yi ñëw tey rebelle yi ñoo nekk fii Sénégal di tekk Sénégal ci kaw yoon rebelle yi bu leen fàtte loolu donc d'être rebelle mais tey loolu c'est bon ñu woo ma rebelle moo ma gënal tey ñu ne ma yow musulman nga xam nga lu tax parce que y a des faux musulmans déggul na ma wax parce que wax da ngeen ko dagg rek dem ko y a des faux musulmans mais faux rebelle amul parce que ñi ngeen naan ne ay rebelle lañ ñoo ñoo nekk tey di sulli tout ce que seen parents yi ak seen kilifa yi ak yéen ngeen def ko fii Sénégal vous croyez que nii la war a continuer mais quand Wally si c'est vrai Wally non amul ça si c'est vrai Wally devait prendre des leçons sur son papa yan na ko yàlla yërëm Wally devait prendre leçon si papam xam nga lu tax papam dañ ko xaalis kese papam aussi dañ ko c'est-à-dire dañ ko piéger dugal ko si ay ba ñu jàpp ko mais jour bi ma gis Thione Seck di wax je sais que voilà un innocent mais c'est pas Wally Thione Seck bi ma ko gisee muy wax di jooy je dis que voilà un innocent Thione Seck waxam ak lu muy def ak nu muy dox ak comme si te comporte tu sais que au fond de lui xamoo ko mais tu sais que voilà un quelqu'un boo xam ne innocent la dañ ko dugal rek xaalis bi bëri rek xam nga xaalis moom boobu bëree moom tit dalay kii wax naa ko nit mu ne Wally milliardaire la ma ne ko yorul tous train de vie Wally boo calculer nga jël niveau yow ni ngay dund ak train de vie Wally boo ko indee boo moytu sax yow sa dund moo gën a neex bi dundam parce que bi ma dégg Wally un jour ñu mu dem télé mu ne moom day fay impôt mais dem na ba mere mu naan leen waa mais xanaa man ngeen topp pour fay impôt boo xam ne des fois boo xoolee ay 3 4 millions 5 millions Wally day jug di may nit 10 millions foofu laay toog ma ne leen kii 2021 laa wax de 2021 à 2021 xam nga blanchissement d'argent mooy nit ñi dañuy yaakaar blanchissement d'argent mooy nga ñëw raxas xaalis non c'est-à-dire blanchissement d'argent mooy yow nit sàcc xaalis yi jox la mu ne la demal nit sàcc 1 milliard mu ne la demal ngay indil ma 500 millions rek wala 200 millions mais naka nga koy indee mooy nga ñëw mu am benn trace léegi xaalis bi bu muy demee amul trace mais bu mu ñëw rek mu am trace 200 millions boobu dee am trace boo xam ne ñu ne non
Wally Seck moo organisé concert à Paris concert boobu il a gagné plus de 100 000 euros ñu ne xaalis boobu foofu la jógee xaalis boobu foofu la jógee loolu mooy blanchissement d'argent noonu la nit ñi di blanchir de l'argent c'est-à-dire yow par exemple yow nga sàcc milliards yi xamoo fan nga koy dugal gis nga xam nga ne si dossier Farba Ngom dañu ne blanchissement d'argent xawma truc de criminalité et tout voilà lépp la ñu ne léegi blanchissement d'argent mooy dafay jëlee xaalis mu dem jënd ay terrain pour trace xaalis bi dagg léegi ñu ne oui parce que day jaay terrain yi loolu mooy blanchissement d'argent dinaa leen wax benn affaire boo xam ne man su ma déggee lii kenn ñaanul sa morom ay kaso ay si problème mais gis nga ku uti problème tu t'as trouvé des problèmes lii lu ñuy def nii même bu fekkee sax après dañu leen di tëj après bàyyi leen wala ñi kii mais il faut que quelqu'un souffre pour que si lu ñuy nekk nii ñu bàyyi ko il faut que quelqu'un souffre bu fekk cooyo bari rek gis nga ñi ñuy naan waaw Pastef waaw nu muy gouverner nii waaw est-ce que du bàyyi du ñàkk ay voix non ñun képp ku ñuy topp voté wul Ousmane Sonko Wally Seck voté wul Ousmane Sonko Farba Ngom voté wul Ousmane Sonko lu ñu wàññi Tahirou Sarr voté wul Ousmane Sonko lu ñu wàññi képp ku ñu yóbbu devant la loi ñi sàcc xaalisu Covid bi ñi détourner le fonds public ñi détourner voté wuñu Pastef pour que Bassirou Diomaye Diakhar Faye soit le président donc bu ñu leen di topp ñu dugal leen si kaso sax lu muy wàññi ku dem si ñoom ku yaakaar kii lu muy Ousmane Sonko lu mu wala le gouvernement actuel lu ñuy def nii di topp gaa yoo xam ne dañu sàcc ku yaakaar yi loolu mooy tax ñun ñu perte voix donc yow tamit tu es égal à eux bu fekk ñu kii ñoom 10 la yow tamit 10 nga te yow sàccoo amoo lekkoo ngay ànd ak ñoom tu es égal à eux parce que ñun dañu bëgg a xam depuis 1960 wala depuis que yàlla bindi àdduna ñun suñu ressource ak suñu bien ak suñu xaalis suñu wekkati sew yi ñi yoo xam ne day ñëw si ñun fan lay dugg ñun loolu la ñuy liggante moo tax dañuy sonn moo tax ñun dañuy taal suñu téléphone di toog di wax ak yéen lii la de tu peux pas comprendre jël leen exemple man je crois que nit du dof nga ne oui parce que lii justice actuellement lu muy topp sàcc yi moo tax yow da ngay bàyyi parti bi au pouvoir kon yow tu es devenu fou képp ku laal suñu xaalis delloo ko à temps amul yërmande tolérance zéro Ousmane Sonko wax na leen ko de mu ne leen bu Macky Sall xamoon mu jël ma man moo gën a mu jël Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko nekk président moo ko gën a téeméer yoon Bassirou Diomaye Faye nekk président xam nga lu tax man dama kontaan si lu tax Bassirou nekk président Bassirou Diomaye Faye il a quitté dans le champ avec son cheval di bay ñàkk boo dajee ak moom xeeñaay bii du laal parfum xam nga séeréer yi sama mbokku séeréer yi ak sama mbokku joolaa yi soose yi bu ñu demee si liggéey si àll bi nii da ngay liggéey ku boo jógee si àll bi di ñëw kër ga ku dajee ak ku dajee ak yow si yoon bii rek tu sais que kii dafa jógee di liggéey day xeeñu ko mais c'est la sueur de son front il a travaillé wërsëgam la Bassirou Diomaye Faye ñëpp gis na si àll lay fanaan bu mu paree am vacances mu dem def maraîchage muy bay ay dugub mu bay gerte ñëpp xam nañ séeréer yi soose yi joolaa yi fulakunda yi même sama mbokk pël yi moom xam nga sàcc yi ñoo bari si ñoom ngeen baal ma nag ñun lépp ñun xam nga nous on est international on dit ce qui nous voilà donc kooku noonu nga ñëw voté ko nga ne ko yow yaa nekk suñu président mais vous savez très bien que Bassirou Diomaye Faye xamul caaxaan mais Bassirou wax na ko depuis bi ngeen ko nommé mu nekk président bi mu demee Mbour si lotissement boobu mii mais bi ma dégg Bassirou wax ma ne kii laa ilaaha illallaah kii du yërëm de
kii xam na ñëwul fii mission bii nii mission bi muy kii missionnaire la mission bi mu jël nii du yërëm kenn. kon léegi comprendre ngeen lu waral patriote yi doon rey seen bopp pour jox Ousmane Sonko réew mi léegi comprendre ngeen da ngeen a yéex a comprendre nag yéen Sénégalais yi ndax nag da ngeen a gis ci Ousmane Sonko réewande ndax nit ki lu mu bëgg a gis lu ñaaw loo rek lay gis nit bu bëggee gis lu baax rek lay gis tey bu nekkoon da ngeen a am ci Ousmane Sonko mooy que nitu dëgg la nit koo xamante ne dafa ñeme dëgg te bu koy wax da koy génnee ci xol bi ngeen ne déedéet kii dafa réew Ousmane Sonko dafa réew dafa xamati da fekk réewul xamatiwul dañ koo yar ci dëgg dañ koo yar ci jub ak jubal ak jubanti loolu la xam kon tey gis ngeen parking bi nga xamante ne moom la Farba Ngom moom ana ñu ànd ak Farba Ngom ka wadda kana ka woda ka ankar yinga ankar wadda ananata awata ci awata cio amajajaja ajijiga ju ajaga jaga ja ana nga yéen ñi doon lakk ana nga da gis ngeen Farba Ngom parking bi mu am est-ce que yéen ñi nga xamante yéen a ànd ak Farba Ngom am ngeen oto déedéet defe naa amu leen ko amu ngeen ko wala amu leen ko xaar leen ma solaat lu netti woon leen Farba Ngom mu ngay parkinu oto bu mu gënd ay oto marque yor ay kër yi baax yéen ñi ànd ak Farba Ngom munu leen a am sax benn pukus Farba Ngom mu yor ay milliards yéen munu leen ko am benn 100 000 la leen jox benn 200 000 benn 1 million pare na ca te mu ngi denc lu ko ëpp kon tey boo leen fi toogee naan da ngeen a bañ Ousmane Sonko kon yéen moo lay wan ne kan yéen bëggu leen jàmm seen musiba rek ngeen bëgg ndax ngeen gis ay sàcc ngeen gis ay bandi ànd ak ñoom ndax weccit biñ leen di jox te weccit biñ leen di jox ngeen xam ne du seen weccitu askanu Sénégal la ngeen na déedéet ñun daal weccit bii moo ñu gënal weccitu askanu Sénégal ñun nañu lekk rek waaye sénégalais bu ñu lekk kon léegi comprendre ngeen lan moo tax Macky Sall doon rey boppam daal di ne moom 3e mandat kese wala ñëpp dee moo tax kenn du gouvernement Sénégal bi kenn du justice Sénégal bi ñu ngi liggéey lu mucc ayib te justice bi bareegul de neewoon nañ leen yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul ku ne dina dar gémmiñ laa ilaha illallah moo tax gis nga buñ leen di wax dangeen war di ànd ak dégg bu leen topp xol ndax xol li ci nekk dafa doy waar mais boo demee ak sa xel di nga xam Sénégal yéen ñëpp war ngeen a nangu Sénégal baax Macky Sall li mu def xam ngeen ne du yoon doomu mbaa ngi ni dafa daw nangul ñëw léegi état Sénégal dina saisir këram yi mu am yépp dañ ko saisir nangu ko yéen ñi ànd ak Farba Ngom ko waddata ankadi a jiwo a wata cu a watata tëj ngeen seen làmmiñ ñi foo leen ne kii waxatu leen de te encore amul yërëmande amul Basir moo war a yërëm wala Ousmane Sonko moo war a yërëm c'est-à-dire suñu justice la ñuy teg ñu jël suñu gendarme yi ak suñu policiers yi ñoom ñoo waat si alcorane que ñoomul dañuy def seen liggéey bu ñu jëlee kenn ñu ne Dental TV One Dental TV One yow doo ma répété loo mën naa la répété dama ma ne sama suñu fulakundaa yi suñu mbokku fulakundaa yi xam nga ñoom moom mooy loolu moo tax suñu nag yi dans la Casamance nag yi dañuy reer rek voilà répété naa ko voilà su nag yi ñoom mooy loolu quoi xam nga ku nekk li ñu lay xam nga yow boo nekkee di kii mango yi xam nga des fois da ngay jël mango jàmbur lakk dégg ko yóbbaale ko voilà donc pour venir parce que man on ne va pas perdre le temps là-bas c'est-à-dire Macky Sall moo bon Macky Sall day yóbbaale moo tax je crois que bi yàlla bëgg